nee na sallallahu alayhi wa sallam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ne képp koo xam ne nee na képp koo xam ne kii jàng nga def nga mawlid dajale ci nit ñi nga dajale ci nit ñi woo leen ba ñu teew ca nga woo leen ba ñu teew ca man dana nekk di sa aji rammu bés penc ñaan ci ne daa nekk ci aji rammu bés penc xanaa loolu rek day doy na kon nag defe naa ne faat mawlidu rasul am na lu cee xewe yal nañ ci yàlla musal nee na képp koo xam ne kii joxe nga benn dërëm képp koo xam ne kii joxe nga benn dërëm ci gàmmu noonu lañ ko war a firee sax noonu lañ ko war a firee ku joxe benn dërëm ci gàmmu nee na daanaka joxe nga doj wurus wu mag woo xam ne wurus wu xonq la wu mburi la ci yoonu yàlla wu mburi wu xonq ci yoonu yàlla Seydina Abubakar radiyallahu anhu ne képp koo xam ne kii joxe nga dërëm ci mawlidu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dana nekk di sa aji àndandoo ci àjjana mais Seydina Abubakar nee na képp koo xam ne kii joxe nga benn dërëm ci mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dana nekk ci aji àndaale ëllëg Seydina Omar radiyallahu taala anhu ne kenn képp koo xam ne kii màggal nga mawlidu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dundal nga lislaam kon nag ku ko rey nga lislaam moom la mafhum mi joxe Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne dépasse nga benn dërëm ci jàng mawlidu sallallahu alayhi wa sallam ci jàng bi mawlidu sallallahu alayhi wa sallam daanaka fekke nga xeexu Badar ak Xunayn Sayyiduna Ali radiyallahu taala anhu wa karrama wajha nee na képp koo xam ne kii màggal nga mawlidu sallallahu alayhi wa sallam wala ngay sabab ba ca jàng ga doo génn àdduna mukk lu dul ci liimaan te da ngay dem àjjana ci dul rek la وحض على قراءته الحسن البصري والجنيد ومعروف الكرخي والسري السقطي والزين العراقي والإمام فخر الدين الرازي ñii ñëpp wax nañu ci mawlid sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe nañ ci jàng gay kilifa gu mag ku ñu wax alxasan albasri ak imaamul junayd ak maaruful karaxi ak sari ak zeynul iraqi ak faxruddin razi nee na képp amul benn jëmm boo xam ne qaraa mawlid annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala milhin aw burrin aw ala cheyin min almakulati illa zaharat fihi albarakatu wa fi kulli cheyin wa fi kulli cheyin wasala ilayhi dalik nee na wax nañu ne doon tele xorom la nga jàng ca mawlidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala lu dee fi lekk wala lu dee fi naan ci lu mu mën a doon lu dul suñu borom tabaraka wa taala dana ci def barke te itam lépp loo xam ne xorom sa laal na ca wala la nga ko defoon wala lu dul loolu barkeeb loola le dana ca royaat ba dem ca wa man wasala ila jawfihi shay'un min dhalika fa innahu yattaribu ay yataharraku wala yastaqirru fi jawfihi hatta yaghfira allahu li akilihi te wax biir boo xam ne dem na ca day yëngu ba ba sama borom di jéggal ka nga xam ne kii moo lekk ca ñam woon ak ku mu doon wa in quri'a mawlidu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala ma'in tahirin fa kullu man shariba min dhalika al-ma' دخل قلبه ألف نور ورحمة وخرج منه ألف ظلمة وعلة ولا يموت قلبه يوم تموت القلوب
nee na képp koo xam ne jàng nga mawlidu sallallahu alayhi wa sallam ci ndox mu laab képp koo xam ne naan na ca ndox moomale junniy leer dana dugg ca xol ba ak junniy yërmande junniy lëndëm ak junniy feebar dana ca génn te itam ab xolam du dee bés ba nga xamee ne xol yi dana dee wa mimman habba ala qiraatihi aydan الإمام الشافعي رضي الله عنه فإنه قال من جمع مولدا لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ له طعاما أو أخلى مكانا وعمل إحسانا وصار سببا لقراءته بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويكون في جنة النعيم. إمام الشافعي رضي الله تعالى عنه bokk na ci ñi nga xam ne ñaaxe nañu pour di def mawludi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dajale nga ay nit ne képp ku dajale ay bokk woo Ibou Sakho. nee woo El Hadj Ibou Sakho. defar ñam yu neex. defar place ba bu baax. place bu rafet teel. def njëkk. nekkit sababu jàng ga. nekkit sababu ka def jàng. suñu borom tabaraka wa taala dana la dekkal bés penc ba nga ànd ak siddiqin ak shuhada ak salihin. mais suñu borom dana la dekkal bés penc nga ànd ak siddiqin ak shuhada ak salihin. te yaa ngay dëkk ca jannatu naim. وممن حض عليه أيضا سلطان العارفين في كتاب الوسائل في شرح الشمائل فإنه قال ما من بيت أو محل أو مسجد قرئ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم إلا حفت الملائكة أهل ذلك البيت أو المحل أو المسجد وصلت على أهل ذلك المكان وعمهم الله بالرحمة والرضوان. am na kenn ci kilifa yi. wax na ci benn téere bu ñuy wax kitaabul wasaa'il. ne amul benn néeg. wala benn bërëb. wala jenn jàkk. wala benn pak. boo xam ne. daje nañ fa. di fa def mawlidu sallallahu alayhi wa sallam. lu dul malaaka yi yërmande dana leen peeg. waa néeg boobale. wala béréb booba. wala jàkka jooju. wala koñ boobale. te itam malaaka yi danañu julli ci ñoom. te jullig malaaka mooy ñaan. dañ leen di ñaanal rek. malaaka yi dañ leen di ñaanal yàlla rek. asalaatu su fekkee dafa bàyyi ko min allahi rahma lay firi. ne julli bu bàyyi ko yàlla yërmande lay firi. ومن الملائكة دعاء ومن الآدميين استغفار. مولد رينك نانا من mbir mu rëy nag neena mbir mu rëy ngi na dafa am benn waay boo xam ne dafa waroon fasam. mais dafa am benn waay bu waroon fasam. benn xale lu góor. fi zamani Abdul Malik ci jamonoy buur bu ñëw Abdul Malik ibn Marwan. buur bu ñëw Abdul Malik ibn Marwan. nee na fas wa rey benn doomu Abdul Malik. ba nga xamee ne mbir ma yëg na ko.